bari doole fo meunta dem amna ay wa match pata inshallah bako fatte fo meunta dem peut-être amna ay jallaw jallaw amna ay nangam ak nangam mais du tey itam amna ci ño xamanteni ñu ngi sekk jam sekk salam te li boko wone xamne comédien ñun ñep ben lañu nit ñi nga xam ñoy sétane nak peut-être ño nan ni dañu xulo wala ñi dañu nangam mais ñun buñu tassé dañuy bokku nday ak bay di kaf di ré di joxonté cieur te li wone nako tay machallah lan motax gisunu la ti match yi gaay dañ la ben da nga pata wala lan non de match bi man ci bopom may xaar match pataay parce que man je suis le président des patas national ma jité association bi ñu def réunion jital ma fal ma nationalement ma léne kassal ma def jangat bu mak bo xamanteni dina woté conférence de presse ci pour pataay parce que gis na ni boudé match petit camp cogné pata du football grand camp cogné pata du football mëss nga gis match bo xamné gis nga ci pata dañuy japp né football du sport pata lool moma met légui na dama bëgg ñi nga xam dañu xam ñoo ay dañu judd rek bëgg football mais dañu pata bëgg football comme kanakan bari na ñom fitel ci ñom ñom da ngay xam am palé la commencé ñom sama grand ki Amadou Sall ak ñeneen ñoo xam ay pata lante dañuy bëgg sport mais amuñu fuñ ko défé comme je suis le président ma bëgg organiser bo xam dañay dajalé pata Sénégal yépp ñi nga xam ni seen xol football nga ci te seen jëm bëgg na ko wané te amuñu fuñ ko wané ma wo leen ñu organiser match bobu xaar leen ko dina ko annoncer bo xamanteni match pata Sénégal yi la comme li ma la wax sank ki ken do ko présenter ngone may Fatma Mbouf ba Fatma Mbouf da gis na lay at bi nga xamanteni ñewon na ci terrain bi ñuy liggéey li nga xamne mom moy match biñ doon def yeen ak ñom julle Libas Diallo yeen yoron li nga xamne mom moy organisation bi ngeen doon ray seen bop ba yak dara waxat ngeen ne na goor ñu ñew ñu jox leen suñuy seur ñu jox ñu jini ñu wacc tay ñu doon leen li nga xam mom moy 4-0 lan mo waral lolu dafa yag defet bi da yag lol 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 tubarikallah sak ane kess daan ñu ñun dal suñu seur ñu won nañ ko changer wat met na ma lol waye man ñaari xat la benn bi kess benn bi Dakar bu kess di gagne na may dem ci kess lan mo waral lolu parce que sama yaay kess la juddo sama papa kess sama mam kess man mi sax kess la xawa juddo tuti après ñu indi waan ma fi tuti après mu juddu fi man dal ngone mu neñ di gis ci dal yow dal bu kess doore ak Dakar doore benn la ci yow fotti la ak def ci waaw ndax fair play la donc mu nek lo xamanteni dañ koy def entre artiste ak artiste pour digënté ba ritax bu fekke xol na ñeneen ñaay dëkk ta yamul fi manam dañ doon def sak ane ñu nek ci organisation bi ren aussi tam ci organisation bi lañ nek affaire bi yamul fi donc dañu envisager après ñu def ko tour ñu dem ci ES wa ci ES dem fele manam ku nek dëkk bi mu gëna jégué mu dem fa duo ak koku donc mu nek lo xamanteni digënté yi da gëna ritax légui li ban jamm la mëna jur digënté ci ES artiste ci ES ak artiste Dakar yi waaw manam jamm jum doon jur bien avant que li di am 4e match bi wala 3e match dañuy sétlu ni Arcos Guedie Wade dana def ben affaire bu nice aussi ci lolu andi Mustapha mo ngi nonu papa sañ fi gis artiste bi nga xamantene neena yam artiste ci essa mu bok ci essa tay papa ass tay tay lan nga yek dem na ni ak sen boss la yak sa boss tay